xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo di ñaan yàlla fekkaloo ñu ko déwén lii nag du c'est la première fois yàgg nañ di ko def ndax sama rakk ji du Jóob Tayib ak soxna Xuja Gaas magam ji dañoo yàgg di dund social ak waa Tayib gi ñu ko àndal nga xam ne année bu jot bu ñu egsee ci waxtu wi dañuy togg ay ndogu di ko yóbbu ci daara yi di séddale ay suukar di séddale ay tàndarma di séddale tamit ay ceeb waaye lépp nag ci cadre social lañ koy def ñu di leen ñaanal ci doole Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra lu ñu man ren bu déwénee yal nañ man tamit lu ko ëpp ci loolu nag ñi ngi ziare sëñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma parce que loolu moo waroon jiitu ziare sëñ Moustapha Mohamed di ziare sëñ Moustapha imam mi nga xam ne dafa ànd ak ñun liggéey bi depuis ñu commencé ko ci benn mbana ba fi ñu toll ak moom ñoo ko ànd kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant leen yéen ñi nga xam ne yéen tamit da ngeen def déplacement ñëw ba tey ngir fekke suñu ndogu yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm te ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra barke Seex Abdou Sakor ku ko fekke ren bu déwénee yal na nga ko fekke te ku ko fekke loo ci def ren bu déwénee yal na nga def lu ko raw te ku ci def lu ko raw bu déwénee yal na la yàlla yokk ba nga yëg ko doole Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra ma yaakaar man nag mënuma ko jàpp ndax xam naa ne dafa yàgg waaw kon ñu ngi ci 9e mois bi ren 9e année bi ren waaw ñu ngi ci 9e année bi ren kon ñuy ñaan yàlla def ko bañ ñaan ren la 100 ans loolu rek la ñuy ñaan te ku ko fekkee ren tamit na nga ko fekkee déwén loolu la ñuy ñaan te suñu saay maam yal na ko yàlla yàggal déwénal ko ndax dafay nekk jiital ñu te duñu digal di ñu tere te bëggaluñu dara lu suñu diine ak ñu nekk ci lu baax ba ku ñu gis di ñu naw ba loolu sax tax na ñun fu ñu génn bu ñu nee Taïf la ñu dëkk rek dañuy naw te dañuy respecté san nañ yàlla bu baax ñi ngi ñaanal sama rakk ji nag Jóob ñu ko ñaanal bu baax a baax a baax ku lay xaar Jóob yal na xaddi ndax lii nga def nii politique taxul nga def ko ndax bi nga koy def boobu tuut tànk nga woon da nga doon màjjaali di dem di jënd ay fëgg jaay di ñëw di ko joxe boobu xamuñu woon sax yow di nga dugg ci politique kon tey boo duggee ci politique di ci continuer ñi ngi lay ñaanal ci doole Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra li nga bëgg ci politique yaa ko xam yàlla nañ ci teg sa loxo doole Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra man la yaay Fall di leeral rek ministre daara moom ay tool bu yaatu woon tool bu jàng la mën ka tool bi yëpp ci doom leen ci ñu ci tool jigéen ñi leen di fóotal ñoom ci tool ñi nga xam ne jàpp na ne daara soxla nangi ñu tool ba loolay soxla yëpp yëpp fóotal daal ñoo ci tool ñu ko jërëf li ngeen di def ni yéen ci tool wala yàlla nañ ko pour xéewal bi te ñu yàgg ko def ay ati at ñu ngi tàmbale yàgg na waxtu itam dëgg leen seen tànk waxtu ne yéen a ngi ci jëmale kanam li ngeen def ci ren bu ëllëgee ngeen di ñu ko seen def yàlla na ko fa nekk lépp loo suñu borom ñoom parce que ñu toll rek yàlla ko fekk xam yàlla baax sant nañ leen gërëm nañ ko baara ñu naka jëkk liggéey bi wax ñu ngi ci ànd ñu góor ñoom mag ñu ndaw yi ñëpp wala ku ci nekk ñu ngi ñu daje ci ñu ko ci asalaamaaleykum waaye xaajal kat wax yi la ko dañoo ko tënk teel a aju lii ñu may sax dañ ci sant yàlla bu baax a baax rek mais jëm gi ñu toogal moom daa doon kilifa ñaari wet te nekk kilifa suñu kilifa aada su mbokki te ñu nekk ci kilifa nekk ànd bu yàgg xam ne suñu maam loon ay waajur kon dañ koy ñaan la yàlla yàggal ci moom yenn ko suñu doom yenn ñu war ci moom ay at ñëw di ko jàppale di ko taxaw ci daaraam te moom ñëpp xam nañ taxawaay bi daara rek moo yitteem lu baax rek moo yitteem te yitte nit ñi la ci la nekk di ko sëñ bi jox ci ndigal loolu la nga xamee ñun nag dañ koy sant parce que dama ko yàgg wax na ko ñaan bi ñu ñaanaloon di wax dëgg yàlla ñun dañu ci gis suñu bopp parce que loo xam ni daanaka ñu néew nga ko commencé woon benn bool dañ daan yàq ci daaraam bu yàgg ñoo xam ne ñu lii suñ ko bàyyiwul dañu ci am kawe ko di jot chaque année day gën di yokk chaque année day gën di yokk ba taxam nag dañuy sant bu baax a baax ñu ko yàgg àndal mel ni association ànd ba tey ñëpp moom gaas boobu ak boobu am suñu
Assane Ndiaye sëñ Modou Kane daam gi imam ñun ñëpp rek amuñu seen fay ñu ngi leen sax leen jaajëf bu baax a baax a baax parce que ren moom yàlla ci def tawfeex baax a baax a baax parce que gis nañ ak tawfeex waaw ñun nag moom li ma yàgg wax rek Alxuraan moom moo tax ñu sax dëkk bi c'est mon Moussa bi ñu koy sañ liggéey jaamu yàlla ko booloon soo ne jaamu yàlla wax yar nit ñi dañu ndig lu baax kii nag ay waajur ci loolu lañu nekkoon kon lu ñuy def ci dëkk bi ci lu baax nii kii lañ war a tàmbalee ci moom lañ war a yem ren nag yàlla def na tawfeex bañ yaatoo ko ba génn ko sax dëkk bi parce que ñun daara yi dëkk bi rek dañ daan jàppale mais incha allah rabbi dañ ci boole ay iraada ay kiise ay daaru bayla ak daaru minam jàmm gën bayla loolu yëpp dañ sa ñaan ñu xam ne moo téye liggéey waaw dañ lay ñaan nag yàlla bàyyi la baax a baax a baax yàlla yokk xéewal yi yokk yëgën képp ku ci def xéewalam daal yàlla na suñu ful ko ci ak yàgg ci ak wërsëg lépp jërë ngeen def kontaan bi trop ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di rafetlu seen teewaay bi lii nag dafa nekk loo xamante ne nii Mamadou Lamine Bara Diop dëgg fa yàlla maanaam mi ngi ko commencé woon socialiste la daal mi ngi ko commencé woon nag benn bool di yóbbu ci daara yi ba ñu toll ci nii muy loo xamante ne nii du wàllum maam parti wàllu politique maam social la boo xamante ni benn bool la ko commencé woon te fii ñu toll nii te ñu yaatal ko ba nga xamante ni nii benn mbana la daan doon te jugee ci benn bool dem ci mbana te suñu tool ak suñu tool nii muy loo xamante ni bari ñëpp xam nañ ko ci wàllu ñu ngi koy ñaanal na maam bu baax a baax ñu ñaanal ñëpp ñu koy gën a képp ci dugal sa loxo rek ñu koy gën a dooleeku daara moom dafa nekk loo xam ne képp ku koy jàppale rek yaa ngi liggéeyal suñu borom suñu borom kenn du ko liggéeyal kenn du ko liggéeyal ci biir doomu aadama wàcc nee na lépp lu mu sàkk rek doomu aadama ko ci gënal kon képp kuy liggéeyal yàlla rek ñu nga ko liggéeyal daal ci doomu aadama ñu ngi rafet ñu baax a baax ñu ñaanal ñëpp ñi nga xam ne dugal nañu seen ñax ñu wér lool dolli bu baax a baax a baax kat ñu yàlla waaw daara yi de mat na xam naa ne moom bu gàtt mat na 15 li ma ci jot a xam moom xam naa ne mat na 15 même année bi nga xamante ne nii téye woon nañ ko waaw 15 ci biir dëkk bi la 15 ci biir dëkk bi xam ne yeneen nag yoo xam ne ñu moom nekk ren moom yaakaar naa ne dana gën a yàqu sax ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk Taïf ñaanal sëñ Abdourahmane Mbacké ne fam ak sëñ Moussa Mouhamed yàlla yàggal leen fi ak sëñ Moussa imam maa ngi nuyu bu baax a baax waa association ànd ko Taïf parce que lii activité sociale boo xam ne yàgg nañ ko def depuis presque 9 ans ñu ngi koy dem avant sax ñu dugg ci affaire politique lañ ko doon def peut-être nag yàlla daf ñoo defal tawfeex dafa ñu xéewal ñu ànd ci ak ay gor ànd ci ñu bëgg Taïf ànd ci ñu bëgg lu baax parce que lii dañ koy commencé benn booloon ñu dem ba ci togg ay 9 mana te loolu lañ ci sant yàlla bu baax a baax parce que daara suñu saa imam lañ ko commencé woon di dem ba couvrir daara Taïf yëpp ren ji incha allah rabbi dañ ko couvrir daara commune yi nekk Taïf yëpp mu nekk 28 daara te daara bu nekk danañ ko yóbbu ceeb yóbbu fa suukar yóbbu fa café yóbbu fa diwlin yóbbu fa tàndarma yóbbu fa ay reer yu mel ne ay ndogu kon loolu su amee ak diwlin kon su amee dañ ciy sant ñi nga xam ni dañ ñoo yàgg jàppale yàgg ñoo taxaw gëm projet bii muy ay su mel ne suñu mag Fatou Mbow su mel ne Gass Mbow su mel ne sëñ Modou Kane suñu frère su mel ne Assane Ndiaye su mel ne Mame Serigne Sylla ak Jibi Ndiaye ak imam Dame Gueye parce que association ànd defar Taïf dafa tënku wala dafa boole doomi Taïf yi ñu nekk fii ak ñu nekk diaspora ak ñu nekk Dakar parce que lii bañ koy tàmbalee si ket lañ ko tàmbalee maanaam yalwaan lañ ko tàmbalee loolu nag dafa nekk benn tous original boo xam ne ñun duñ ko bàyyi moom chaque année dañuy dem ci waa Lambaye yi dañuy dem ci waa Taïf yi ñu nekk Dakar dañuy dem suñu am di jàmm yi dañuy dem aussi si ay kilifa yoo xam ne nii danañ lay wax suñu projet de société yoo xam ne am nañ ko Taïf ñu ànd ko association ànd defar Taïf kon su amee dañ ci sant bu baax a baax di jaajëfal bu baax ñu ci yàgg àndal nag nga xam ne ñu démbaloon tey soog a ñëw di gërëm ñëpp nag di gërëm waa Lambaye ñi nekk Dakar di gërëm waa Taïf yi di gërëm aussi suñu mbokk patriote parce que vraiment gis nañ ci taxawaay bu am solo en commençant par secteur honorable dëkk bi parce que bu ma ko waxee rek yàlla xam ne loolu bu bari la ma may ak ñeneen loolu yàgg nañ ko def nee naa la 9 ans lañ ko commencé 9 ans lii mooy suñu 9e édition Covid bu ngeen fàtte jamono Covid bi presque 2 tonnes ceeb jox nañ ko ak ay diwlin ak ay eau de javel jox ko waaw si parce que ndimbal moom nañu fekk loxol borom te yaakaar naa koy wàllu yàlla si dëgg daa tëggul
ñëpp xam nañ ne daara nitu daara yi dañ leen sàggane nitu daara dañ leen wanal ginnaaw nitu daara yi dañ leen yàgg xeeb dafa nekk société boo xam ne dañ leen mos a marginalisé rawatina nag tey xam ne dëkk bi xam ne si Mouhamadou Moustapha mi ko sos daara moo tax mu sos ko liggéey jaamu yàlla képp moo tax mu sos ko ñu xam ne daara yi ñi fi nekk ñëpp suñu ay morom lañ mooy nañoo def ni ñuy def ñun dëgg ma àddina ñooy déedéet dañoo toog ci daara di yar suñu doom yi en commençant par si Moustapha imam parce que nit la ko xam ne yittey jamono yittey doomu aadama képp moo ko bàyyi kon nag nitu tey ma ngay dimbale nitu daara loolu moom yaakaar naa mooy géej am na c'est-à-dire ñun dañuy sant yàlla te lii duñ ci ngóoru duñ ci ndamu parce que sëñ Abdou Khadir daan wax ne xaw ma jàmbaar kuñ dimbal laa xam peut-être na yàlla dafa ñoo dimbal rek ñu xital ñu ci jéem a jàppale doomu tey fii parce que activité yi nga gis nii yemuñ ko ci daara yi kam bëkki démb wala ay at ci ginnaaw lii suñu heure bi ñu xëyaan suñu paree suñu def suñu activité par dañuy dem ci hôpital bii yóbbu fa suñu benn somme jox ko ICP bi ne ko ñoo la jàppale ci affaire médicament parce que am na nit ñoo xam ne dañuy ñëw mais duñu mën a jënd ay ordonnance loolu incha allah suba dana ko def dana am benn somme boo xam ne dañ ko jël une somme symbolique yóbbu ko ICP parce que depuis des gens yi ñu koy def te aussi ku feebar ñu ngi lay jéem a jàppale ku faj la nga wér suñu doole te loolu dañ ko ànd ak ay mbooloo gis ngeen consultation bi ñu fi defoon bëttaat démb rek tout récemment kon ñun activité sociale yi ñuy def ça n'a rien à voir ak aspect politique bi duñ nekk aspect politique bi dafa fekk si ñun ñuy def activité sociale parce que Taïf moom moo dëppoo noonu Taïf moom ñun ñii ñëpp social lañ xam parce que wilaya ko wax rek ku wax day rek wax social parce que nag suñu ca guerre xam dafa waxoon si vous faites de la communauté unie entre homogène capable de surmonter les manœuvres initiées de l'ennemi c'est-à-dire itixaadu ahbaay xadim nañuy dimbalante nañuy wasante ak loo soxla sama ko soxlaa nga bàyyi ko jàpp ci yàlla loolu yi nag tey jii wax dëgg yàlla moom la ñuy feddee rek parce que nag Serigne Lo Action dafa wax ne dëkk bi ndaw ñi laa am yaakaar suñu soppi ko dañuy yaakaar dañuy ñaan nag ndaw ñu mutul yàlla nañu ci boole wala yàlla nekk ñun loolu yii du jëf yi jóg tey képp man mii la mën ma ko parce que yàlla dafa ñu defal tawfeex daaw jéeg 2022 xam nga 2022 bi ñu ko mujjee def kat bi ñu mujjee def maam Serigne yaa ngi mën koo seede bi ñu wëree 116 000 lañu am bi ñu wëree Dakar bi yëpp 116 000 lañu am ren ji suñu premier jour kat am nañ 172 000 francs 272 000 francs suñu premier jour kat 271 000 francs lañu am ñu dajale lépp presque bu nekk 400 000 ça tourne autour de 400 000 ci kat leen nag mooy ñun membres yi dañuy cotiser ak woy def lu baax comme ñu ma tudd xam ne ñu ngi partout dans le monde nekk ay doomu tey ñu leen contacter mais daal encore une fois li ko gën a yombal moom wax dëgg yàlla honorable député secteur moom jàppal nañu baax a baax ci wàllum denrée de première nécessité te aussi leneen li mooy fi ñu yem ci loolu am na benn daara bu lakk daara si Cheikh Lo Ndam incha allah rabi ci ay fan yi dañ ci yóbbu suñu ndimbal te loolu suñ koy def Taïf moo tax ñu koy def mais ça n'a rien à voir ak aspect politique ñii nekk sama ginnaaw ànd ko ñun yendu fii soo ba léegi ñu yenn ay saako di wàccee defuñ ko pour ay Pastef dañ ko def Taïf loolu c'est important. waa kii di denrée de première nécessité la mooy café Touba suukar tàndarma ceeb ak boisson nga xam ne Tampico moo ñu ko may ak ndox ak diwlin ak café Touba waaw yooyu yëpp bool nañ ko si ak ay xéewal yoo xam dañ koo togg ñëpp mën a dañ ko yóbbu dong daara yi waaw loolu la quoi di la wax daal ne ñun moom ñu ci sant bu baax parce que Taïf la ñaan yem 18 daara la ñaan jox ren jii incha allah dinañ joxe 28 daara kon l'ensemble de la commune de Taïf képp ku fi am daara Alxuraan danañ la jàpp si daara de première nécessité mooy ci wàllum dund donte nag suñu yéene moom mu ñu séddale 10 tonnes wala 20 tonnes mais nañ ñu ñaanal rek yéen diñ am parce que Sëriñ Tuubaa dafa wax ko ko mooy innamal a'maalu binniyaat les actions ne sont retrouvées que suivant les intentions qui nous inspirent mooy yéene moo ëpp jëf ñun ñi ñëpp suñu yéene mooy kenn ku nekk si ñun ci li jotee nga génne ay millions jox ko amuñ ko nag waaye li ñu am as tuut ñu ngi koy dajale di ko jéem a dimbal ñoo xam ne dañ koy yeyoo te ñëpp xam nañ dimbal dafa baax ci weer koor yaa ngeen jëf yi nga xam ni yaa ngi baaxoo teew at mu jot rek nga xam ne lii jëf la ñu miin lool jëf la joo xam ne miin nañ ko lool ci yéen waxtu wu ne yéen a ngi taxawu daara yi rawatina nag période yi nga xam ne ci la ko daara yi gën a soxla mooy jamono yoo xam ne tamit jamono yi ful jëf la jamono yoo xam ne lépp loo ci jëf la jamono yi wala ful bu fekkee ne yàlla rek a tax te amuñu sikk ni rafet nañ def loolu ñu yàlla dong ko def ndax chaque année rek dañuy gis ni muy yokkoo am na ñu gën a taw waaw loolu lépp nag sant yàlla rek di ñaan yàlla defal nañ ci kaw yokk
di wax ne liggéey la bu màgg màgg boo xam ne li mu doon wax rek ngërëmal yàlla ñu ci ngërëmal yàlla ëpp doole lépp moo gën a kawe lépp waaw loo ci waay yéene rek mën na ci am ci kaw njort segam ki woor rek moo am daraja joo xam ne kenn xamuñu toll ñu ko sëñ bi waxee rek ne yaraw na afdala futuuri fil qubuur fil qiyaamati minal mu'minil kabiir nee na ñi woor donte bu ñuy ndogu dina neex waaye nee na ndogu du dàq mi leen di xaar ci bàmmeel mi leen di xaar bis pénc rawatina nag yéen ñi toppatoo ba ñuy woor di am li ndogoo ba pare ngeen teg ci woor moo xam ngeen li ngeen booleem jën na ko segam ki woor rek buy ndogu segam ki woor rek li ndogu yi neex sëriñ bi nee na loolu fay àddina képp la waaye bàmmeel dana fa fekk ndogu lu gën fopp ak bis penc ba te rawatina yéen ñi woor ba noppi di joxe am ndogu wax na ni buntu àjjana tamit dañ koy ubbi ci weer wi abwaabu jannaati na'iim futihat li saa'imiina wa jamii'an fatahat buntu yëpp lañu ubbi ci weeru koor loolu tamit di xéwal bu rëy rëy Seydina Ali wax na xaddis boo xam ne Tirmisi moo ko nettali mu wax ni sunu borom am na ay salon yoo xam ne ci aljana ay saal yoo xam ni boo nekkee ci biir da ngay gis biti gi boo nekkee ci biti da ngay gis biir gi noonu la ko sunu borom liggéeyee fekk bu benn sàmm arab moo taxaw ni ko yonent bi ñan ñoo moom loolu ñan ñoo moom àjjana yooyu yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy ñi nga xam ni dañuy wax ju rafet waaye di joxe aw ñam waaye ji dëkkee koor mu mel ne yéen boole ngeen ñett yooyu yëpp wax ju rafet yéen ju rafet yaakaar naa moo leen boole di joxe aw ñam mooy weesuwul lii ngeen fi teg sunu kanam def ko ci ni daara waaye dëkkee koor mooy jamono ji ngeen koy def yéen a ngi ànd ak jaamu yàlla di woor comme ni ngeen koy jox nañu wooree di ko def ngir jëm yàlla kon yiw wu rëy rëy mi ngi ci àjjana ak àllaaxira kon li ñu doon wax rek di weesu na jéggi na leen yéen waaye mbooleem fu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk rek xaj nañ ci seen yiw wi benn mbuusu tàndarma rek mën naa saafara lépp ndax ni ko suñu waxee ci masaalik rek dina lu toll ne ab sarax bu ndaw rek boo xam ne day toll ne ab tibb wala ab doomu mbiskit rek borom kër gi jënd ceebam rek teg fi dong bi ñëw yàlla wala kay sàkku ndimbal mindaan mi tibb ci ndigalu soxna si sarax koo kii sëriñ bi ne bu ëllëgee yàlla rammu borom kër gi fàggoon dund gi teg ko ak soxna ci jox ndigal mindaan mi mu saraxe ak mindaan mi jotali sarax bi rek ñun ñëpp dañ ci dugg aljana boo ëllëgee rawatina kon lu demee lii lépp ngeen teewal sunu kanam teelu ko ay ci bërëb te yàlla doo nga tax ngeen def ko kon yaakaar naa chaque année rek ñu wax ci loo xam ne daanaka bu ñëwaatee mën a wax ndax jëf ju rëy moom rëy na ba noppi waaw rëy na ba noppi danaa koy gën a yaatal yéene yi rek gën ci dugal ñëpp rek ñu fàddu ñu fi jóge ñëpp rek xaj nañ ci yiw wi ñëpp rek ngeen ëmbaal leen ci woow wi yéene waaye tamit réew mi yàlla def ci jàmm yàlla def ci naataange ba fi li njort lépp ak fi ko bëgg yàlla yóbbu ko fa njort yàlla dakkal lépp loo xam ne coono la rek lépp loo xam ne fitna la ndax lépp rek jëf ji amul te jëf ji mën naa safal lépp adna ak alaxira waaw kon ñu ñaan yàlla taxawu leen it ba ngeen yàgg koo mën yàlla yàgg leen cee jàppale yàgg leen cee teg loxo moo tax ma leen liggéey bi la ngeen romb sax koo xam ne defu ci dërëmam te mi ngi ci biir liggéey bi ndax xolam mën naa sedd rek mu ñaanal leen seen taxawaay yàgg yàlla jàppale leen rek kooku participé na ci liggéey bi te joxewul alal ànd ak yéen kon liggéey bi liggéey bu yaatoo yaatu la boo xam ne yàlla na ko yàlla nangu rek la ñuy ñaan ñu lépp luñ ci jëfandikoo rek yàlla def ko ay ngëne ju lu jeex tasaar leen ko yéen ñëpp mboolem fu jullit nekk ñu ngi jéggalu baax ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh daa bokk jëf yi yàlla gërëm ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak gaa yu baax yëpp ndax jël sa alal wax ne dara leew yomb a ñàkk ko fa nga ko war a ñàkk nga jëkkati ko def ko ci yoonu yàlla loolu lu ko gën a rëy am mooy li ñuy wax al infaq mooy jël sa alal def ko dépensé ko ci yoonu yàlla képp koo xam ne da ngaa jël lu toll ne maam tàndarma leel ko woor la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam diglu ñëpp xam ne suñu borom àjjana la cay préparé yaakaar naa li ngeen waajal gone yi bari na lool te da ngeen fi indi lépp ci doon ngay lay jëmaat kon nag seen taxawaay bi ñu ngi koy rafetlu bu baax ñu leen ci sant leen ci gërëm di ñaan suñu borom it kattanal leen nag dëgëral leen defal leen xéwal yu yaatu yoo xamante ni da ngeen di dem ba ay camion ñooy wàcc loolu ay nag ay gëléem lépp mën cee xaj suñu borom mën na ko yàlla na ko def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
at mu nekk ñu gën di yokk ñu gën di yokk dara jël suñu def seen xarit ak seen mbàkk moom ñu ngi ko def ci wetam kàllam su ne la si